taala wa barakaatuh askanu Touba ñu ngi leen di baax ci nuyoo bi nag ñu ciy jiital dalal seen xel di leen mastawu tamit te di leen jégalu bu baax a baax maa ngi fii taxaw ak sama naataango Serigne Cheikh Tidiane Sène ñi nga xamante ni moo jiite association Touba Ndamatou tey nag li ñu tax a jóg di dëkk bi di Touba gis nañu fan yi lu mat juróomi fan a ngi nii dëkk bi dañoo amoon problème ndox fii ñu taxaw mooy forage bi nekk yoon Daaru Rahman forage bi di alimenté Touba Kër Ñang di alimenté Gare bu mag di alimenté Tali bu bees di alimenté Bambal ak yeneen quartier sax ci Ndamatou forage bi nag lu mat juróomi fan a ngi nii mu taxaw comme ni ma leen ko waxee ci noonu ñu ngi ci doon jéem ay pexe jaar nañ fu mel ne maire de Touba ak li ko wër yi soxal dëkk bi waaye dafa mel ne solution ak kii bu amul di sant nag ak gërëm di jaajëfal Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ndax moom tey ci suba la yëg information bi mu yëgee information bi am na ci taxawaay jël ay engagement ay responsabilité remonté ko ci daar bi mu dem ministère loolu yaakaar naa bu mu juumul tey bi ñu xëyee bi 11h di jot la Serigne Cheikh Thioro remonté information bi mu jàll ci kilifa yi bi mu jàllee tamit am nañu réaction immédiate gaaw indi pompe bi nga xamante ni ne moo paanoon ci forage pompe bi moom ngeen gis noonu techniciens yi di war ko monter lu mu yéex feeg 5 heures de temps ndox mi dina rétablir fépp foo xamante ne ndox manqué woon kon ñi ngi gën a am qualité bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo dirige réew mi commencé ko ci honorable waaye nag ci ministre sëñ Cheikh Tidiane Dièye di jaajëfal président de la République di jaajëfal premier ministre ndax loolu ñoom ñëpp mën naa ne information bi tey xaw naa jàll ci ñoom ndax dëkk bi forage bi dafa bokk forage yi nga xamante ne ñu ëpp lu ñuy alimenté ci dëkk bi bu taxawee rek kenn fan rek bu ko taxawee day métti waxuma la mu taxaw fan kon ñii gën a am qualité ci ñoom ak confiance tey nag di jéggalu bu baax a baax askan Touba nga xamante ne manqué woon nañ ndox waaye de toute façon lépp loo xamante ne ay manquement la woon jëm ci ndox mi bu fekk guddi yaakaar naa Cheikh Tidiane lépp dina mën a rétablir di comme ni ma ko waxee rek di continuer di sant ak gërëm sëñ Cheikh Thioro ndax taxawaay bi rafet na lool du négliger benn soxla boo xamante ni ne waa Touba ñoo ko yittewoo kenn nit rek bu ci amee soxla yitteem lay doon waxuma ak ay quartier am problème mu ndox kon loolu jëf la joo xamante ni ñi nekk ak moom ñu ko du ne rek dañoo nekk ak moom tax ñu koy seede waaye maa sehi naa ila bi maalam dañoo gis mu koy doxee di ko waxee comme ni ma ko waxee day jël benn soxla si benn nit daf ko yitteem mu jaral ko mu dang ay activité yëpp ngir régler soxla boobu asamaan nag soxla askan boo xam ne des millions du jëm ci ndox la kon ñu ngi sant bu baax a baax encore une fois ñuy gërëm honorable Serigne Cheikh Thioro ci moom dañuy jël sant gi gërëm lépp teg ko ci loxo mu teg ko ci loxo ministère teg ko ci loxo primature teg ko ci loxo présidence kon waa Touba lii leen naqari woon ci ndox ci kanam tuuti dina saafara incha allahu taala